La ilaha illallah. La ilaha illallah. La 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 ilaha illallah. La la ilaha illallah. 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 waaw asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu di wax jërëjëf di Serigne Cheikh Fall Jëmb di ñaan sa borom doole ay leeram ak ngërëmam barke Cheikh Ibrahima Fall di ñaan Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda sunu borom yàggal ko fi ba naal lim naal liggéey ko Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni ko bëggee te ànd ko murid yëpp noonu lañ koy ñaanal sangam bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké di siyaare mboolem murid yi kuy déglu kàddu gi ak foo koy dégloo di siyaare bu baax mboolem ay li Cheikh Fall waa réew mi ak bitim réew ci ñi dal Baye Mohamed Kébé ak Serigne Ousmane Yadde ñi dal soxna yi soxna Jaaribatu di siyaare bu baax Serigne Babacar Koria ak mboolem Ali Cheikh Fall fu waay mën a ne tey wuyoo Ali Cheikh Fall rek ñu ngi lay siyaar bu baax di fàttali liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall moo koy liggéey borom Tuubaa di ko liggéeyloo fii ci Mbacké mu mel na ne ñi ngi toll ci finition yi ci diggante karo ak peinture ak wàllu courant saa borom dogal ne nag karo yi muy bâtiment yi muy mbaar yi lépp luñ ci waroon a karo noonu ko ba ñëwoon ci miir bi nga xam ne mooy miir bi dagg kees yi biñ karoo façade bi nag ci biti sëñ bi diglewaat ne nañ karoo lépp mu wër mooy lii ñuy gis nii dañ ko war a karoo mu toll ci 1000 mètres muy lii ak ci ginnaaw ak nii ak ba am ne muy ci kanam ak ci ginnaaw toll ci 1000 mètres loolu la ñu soññi murid yëpp kenn ku ne soo dégloo kàddu gi la nga yor nga yónnee ko ñu defal la ko ci karo yi ndax sëñ Moustapha Fall Falil lu waxe woon karo bi muy laaj karo yi wax ne mboolem murid bu ne mi ngi lay laaj benn mètre karo kon murid bu ne ñu ngi sëñ baa ngi koy laaj benn mètre karo ñu def ko ci liggéey bi wasalaamaaleykum wa barakaatuh jërëjëf. mbokki julli ni mbokki taalibe yi ginnaaw ba na sant yàlla julli ci yantam bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam jaajëfal suñu yaakaar ji Seexuna al Xadim yaakaar jaam ñi tey ëllëg di ko jaare ci maam Serigne Fall Lamp Baye Mouridina di ñaanal baax xalifatul am li tarixatul muridiyya sëñ Mountakha Mbacké suñu borom defal ko fi yàgg ak wér di ñaanal baax taalibeem bu tedd bee di suñu am ni suñu Modou Mbenda suñu borom defal ko fi yàgg ak wér di ñaanal suñu kilifa diine yëpp di ñaanal sama sang bu tedd ba suñu Cheikh Fall ndigal suñu borom defal ko yàgg ak wér di ñaanal général suñu jëwriñ yi nga xamante ni wax dëgg yàlla ba sëñ bi bàyyeekoo ak liggéey ba léegi gis nañ ne liggéey moo ngi dox ànd ak pëseef ànd ak bëgg ànd ak yitte joo xamante ni joxe na ko ba ñun ñii sax dañuy soññaale diirub liggéey bi taxawoon ca jamono yi koor ga ndigal jot ngir ñi nga xam ne ñooy ouvrier yi des fi muy wàllu électricien yi ak plombier yi ak carreleur yi ak peinturekat yi ñu des fi ba bag léegi moo ngi ko ànd ak ñun sëñ bi bàyyi ko fi leen lu ne rek moo fay jëf kémtu lay kattanam wàllu électricien bi nag yàlla dogal seen ndongo lii di Baye Fall Maar moo ci nekk nab bi ànd ak ñu baree bari ci waar wi sëñ Abdou Karim ak sama jëriñ ji tabarak Seexuna ak ñeen ñoo xam ne ñu ngi ñëw ci waar wi ànd ko daayira Diya Uddoori bi nga xam ne nag moo ñuy jàppale ci waar wi saa su bagage yi ñëwee ñu soxla renfort rek dañuy ñëw jàppale ñu muy daayira Diya Uddoori
ak association électricien de Sénégal xam ne say mbokki taalibe yu nekk fii ci Touba ak yu jógee Diourbel ba Bambey sax am na ñoo xam ne bi ñuy ñëw di installer bâtiment bi di monter appareil yi ñëwoon nañ ñoo ñëpp ñu leen di woo ci bâtiment yi saa su demee ba toll ci appareil yi ñëw ñu war koo monter yàlla def na bâtiment bee monter nan lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ventilo ak lumière yi lampe yi ak prise yi ak contact yi mu des deuxième bâtiment bi ñu ne deuxième bâtiment bi ñu nekk bagage yi fi soxla moom lañu bëgg mu di jàpp ci mu mën a ñëw ñu mën koo monter muy lu yëpp lu yoo xam ne jëm na ci wàllu bagage yi muy contact yi prise yi appareil yi daal waaw troisième bâtiment ba tamit yëgguñ fa moo tax ñun ñu ne ci deuxième bâtiment bi di def suñuy raccordement bu defee suñu raccordement ba noppi dañuy mën a woo mbooloo mi ñu mën a ñëw monter ko mu mën a gaaw loolu la kon ñoo ngi ci woo mbooleem Baay Faal yëpp mbooleem julli yëpp ñu mën cee jàpp ndax bâtiment bi gaaw yegg mboolem loo xam ne jëm na ci wàllu coffret yi muy li koy sàmbale muy modulaire yi muy modulaire différentiel yi muy répartiteur yi muy mboolem loo xamante ni mooy tax mu am protection wax dëgg yàlla day defi boo xamante ni xaw naa seer lool waaye nag lépp sëriñ bi moom bu xasee bëgg rek lu mu bëgg mën naa ne waaw ni ko soxna Jaali bi waxee rek ak suñ jëwriñ ji lu mu bëgg rek sëñ bi lu mu bëgg rek mën naa nekk kon loolu ñoo ngi am yaakaar ci na lépp dina tawféexe lépp dinañ ko amee ni ñu ko bëggee kon ñoo ngi leen ci woo yéen ñëpp di ci ànd ak yéen di ñaan suñu borom defal ñu ci saadul dëri ni barkiyant bi alayhi salaatu wasalaam bagage yi nag bari na koo xamante ni bâtiment bu nekk lim bi sax defaloon naa ak Seydina Omar envoyé ko pour ñu mën a xam li nga xam ne moom moo tax affaire yi xaw a seer ndax lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu prise bâtiment bu nekk benn bâtiment bu nekk moo ngi nekk 143 prise ci prise yi nag prise complet lan def par exemple prise attance ci lan bokk ndax sëriñ daara yi fi ñu toog day am prise attance prise yoo xam ne day tëju xam ne dongo bi du ci mën lu bari yeneen prise de terre yi ñoom ñooy ne ci bâtiment yi loolu rek mu ngi nekk 143 prise su dee contact complet lépp loo xam jëm na ci wàllu contact muy contact gu simple contact gu va et vient contact double allumage moo ngi nekk 147 contact bâtiment bu ne rek war naa am ci appareillage yu toll noonu ci ay contact su dee lépp loo xam ne jëm na ci wàllu lampe complet ndax lampe yi am na ay projecteur am na ay LED am na ay lanterne am na ay niveau LED yëpp moo ngi nekk ci 209 lampes benn bâtiment bu nekk am na 209 lampes waaw muy mbooleem loo xam ne jëm na ci wàllu lumière yi ventilo yi moo ngi toll ci 50 ventilo Crompton silencieux yi lañ ko defal ventilo yi mu toll na ci 50 ventilo su dee li nga xam ne moom moo jëm ci modulaire yi jëm fii ci coffret yi moo ngi toll ci 130 modulaire bâtiment bu nekk war naa am 130 modulaire ndax dafa am 4 coffret ci biir am 2 coffret ci biti mooy mbaar yi te coffret bu nekk dañ koy occupé ba mu nekk dans les normes am sécurité ndax ay gone fii nekk courant moom dafa sécurité moo ci war a jiitu kon mboolem loo xamante ni jëm na ci appareil boo xam ne day tax mu am sécurité rek am garantie am confort su neex yàlla den ko ci def na mu gënee ndax installation encastré moderne moom lañ ko defal ndax loolu mooy li gën ndax àddina day dox buy dox da ngay dox ànd ak moom fii kër Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa mooy ki gën kon daa waram li gën moo tax li gën lañ koy defal moo tax mboolem loo xam ne gis nañ ne lii mooy li gën rek te mooy nouveau modèle bi te mooy li nga xam ne mooy sécurité courant bi dañ ko cay def ngir loolee moom fii ba 20 ans fii ba 30 ans du xewi ndax mooy tawfeex gi mooy bagage yi nag ay la grand lañ wut ay meilleure marque lépp ay la grand la muy li jëm ci wàllu protection bi waaw kon bagage yi da nekk bagage ay meilleure qualité lay doon ndax ay gone ciy nekk toujours da ngay xalaat ne boo fa defee beneen leneen loo xamante ni méngoowut ak lam war a demee rek ëllëg si mën naa gaaw a yàqu moo tax toujours dañuy seet li gën rek ñu def ko ci loolu moo jëm ci wàllu appareil yi kon ñoo ngi ciy woo mboolem jullit ñëpp rek képp ku ci mën a dugal saw ñaq ba sëriñ bi li mu bëgg mu sottee ci yow nga defee sag ba loolu dinañu gënal kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mu defal ñu saxaadul dayri ni te ñu yeggale ko jàmm barkent bi sallallahu alayhi wasallam waaye daal xamal leen ne liggéey foofu la toll deuxième bâtiment bi monté gu ñu appareil ñoo ngi ciy nekk di raccordé maa ngi sama jëwriñ ji Seexuna Kase premier bâtiment bi monté nan appareil yi ba mu des modulaire yi ak lampe yi ci biti muy projecteurs yi féete biti ak lampe douche yeeg yooyu ñoo des rek mais biir bâtiment bi moom monté nan lampe yi monté contact yi monté prise yi troisième bâtiment moom laalu guñ fa dara kon loolu nekk na budget boo xamante ni ñëpp mën nañ ci dugal seen loxo ngir suñu borom defal ci ay tawfeex ñun ñëpp ndax bu ñu defee bëgg sëriñ bi rek sëriñ bi def ñu suñu bëgg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. laa ilaaha illallah laa ilaaha
إلا الله